mbok yi ñu ngi leen di nuyu ci Sankis TV dal leen ak jam tay ci sen premier numéro de sen émission 14 minutes avec ñu fassiyene dalal oustaz Massi Lakan ci 14 minutes avec dinañ ci def échange bu am solo ñu xamal leen di 14 minutes avec émission la bu bes tax bu daw ci Sankis TV dinañ fi faral dalal ku nek muy imam yi muy oustaz yi muy artiste yi muy politicien bi etc etc dinañ fi dalal ku nek muy consultant yi muy expert yi muy professeur yi etc etc dinañ am ak ñom waxtaan bu yaatu ñu jàngé ci sénégalais yi jàngé ci ñëpp jëlé ci dara donc ci 14 minutes avec tay dinañ def waxtaan bu yaatu am solo ak oustaz Massi Lakan yaakarna oustaz Massi Lakan nekatul ku ñuy présenter ku ñëpp xam la fi ci dëkk bi ak xam xamam bu yaatu ak bu sel donc tay dafa fasiyene indi réponse ci ben question moy ndaw su bëggé lu mu songu dan ko nan lay def lan la ko ci diiné wax tay question bobu lañu fasiyene poser oustaz Massi Lakan mu indi ñu ci ay éléments de réponse yo xamni bu ci jeunesse bi sukkandiko dina am lu bari thank you oustaz ñu lay ñu ñu ngi lay fay kaw comme ni ko waxe rek comme yeen sirno yi day dem ba dominer sen tour yi muy Sankis TV ñu ngi lay fay nu di le ziaré di contane lol ci déplacement bi nga def ndax télévision bi nga xamni université la bo xamné technicien yi ku ci nek sa deun faculté la di balal ay xam xam ak njariñ muy tassaro ci adina bi koku bu déplacer ba ñew sétsi la wax deug yalla loolu lu am solo la kon ñu ngi lay fay nuyo jeune bi nga xamanteni dafa bëgg lu mu songu daan ko lu mu dugg genn ci nan lay def lan la ko ci islam wax tabarakallah kaw ñu ngi lay sante bu baax ci question bi nga poser dañuy daldi teub rek dal ci waxu yenenti bi sallallahu alaihi wasallam limu wax ni khalatani shabab wa khalafani shuyukh lolu lamu ci djublu moy bi muy tambali mbiram xalé yi ñoo jaxaso ak mom jeune yi xeyna mag yi ñoko opposé won mission yenenti bi tabarakallah ñimu andal ñepp ba réussir ko ay xalé lañu digënté fukkat ak juroom ñaar juroom ñett dem fan wéraat defena fofu moy deug deug jeunesse bu ca jigen tolo ak bu ca gor tolo yep surtout nak bu ci gor tolo yenenti bi sallallahu alaihi wasallam dan len encourager ba dan joggi sax ci ayé ji borom bi tabaraka wa taala dan wax ni wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bi adu wallahi wa aduwakum dan len jang sax ba ci sport jang fey jang sanni jang daw jang warfas yoy yep da len ci dan tagat ndax rek xamni amna responsabilité yu len di xaar yo xamni bu fekkul ñu tagatu ci lolu man na am tabarakallah lu dik rek len di wak suko defé itam da fay delu wat itam ci njang njang la yalla tambale ak mom mom yonenti bi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq muy premier verset bi jikko wat ci alquran moy daf ko jangalo parce que xamna ni njang moy buntu lepp ndax bo reré rek do meuna dotu meuna jall fenn té lu ci nek war nga ko xam té xam xam li way kat bi wax ni al ilmu yarfa'u baytan la imad lahu wal jahlu yahdimu baytan izz wa sharafi néna xam xam dina fekk nek bu daanu won ba lap ken santiratuko ken faletuko xam xam yekati ne ba waye ak reritam dina fekk nek bu tabax won ba kawé reer ga mab ko kon da ngay yegni buntu jang moy jëk ubbe ko ci jeunesse bi tabarakallah jëm ci kaw suko defé itam sunu mag ju bax ci Touba Khadim Rasoul radiyallahu ta'ala anhu sunu mam ju bax ci Touba Khadim Rasoul radiyallahu ta'ala anhu ñaax na ndaw ñi ci lo xamni wonal ni buñu ko defé rek moy seen buntu réussite té da fay déllu wat lima wax xam xam wa muy ya ayyuha sibyan la tashtaghilu 'an al-huda wa bil 'ulum ishtaghilu
اشتغلوا بالحفظ والتلاوة واتنبوا مجالها الشقاوة خمسة سنين توبة ممكن كنا لب فوف سبعين دفن يا أيها السبيانو يا أيها السبيانو ين خلي لا تشتغلوا بلن بريكيبو بلن سخلو عن الهدى لدو الجب وبالعلوم اشتغلوا قلنا الجب نجن ساكو نجن سخلو خم خم اشتغلوا الحفظ والتلاوة نجن يتوو di keuru di jang bay mokal di jang di mokal watanibu te ngene watandiku majalis ash-shaqawa surtout fofu ndax jeunesse tarbi yep ci majalis ash-shaqawa lañ tarné moy bëreb bo xamni ni do fa jëlé xam xam do fa jëlé courage liguey do fa jëlé xel do fa jëlé dara moy grand place yi tay bo démé ci mbéd yi mi ngi fess dal lolu bokk na ci li galankor ndo balu dem serigne touba fofu ci way bobu dafa wax ni na ngeen moytu bëreb yoy serigne chama tidiane si setam wax ni يا أيها الأولاد إن سموكم يزداد بالإنصاف والإخلاص ين داوني سينو كوي اك سينو يوكوتي ميغي ديلو وات سي نانغو سون اك نانغو سلال اوسو مني اوسيكم بثلاثه من شأنها تسهيل سيركم للأهداف نانا ماغي لين دي دنك تي نيت يو خامني تي ميري تي نيت مير يو خامني دا نا يومبال سين seen dox pour atteindre sen objectif mune aussi comme bita adubin ma ngi len di denk ngene am teggine d'abord wa tafakkurin ma ngi len di denkit ngene di khalat di réfléchir wa ta'ammuqin fil bahth kal aslafi ma ngi len di denkit ngene khotel sen gistu comme niko ma ngi jek ni dan def parce que yoyu moy element yi nga xamne moy premier element yi nga xamne boko jefandiko ubbi nga buntu mané dali réussir ndax day fekk xam xam bu nek dajé na ci yow té xalé jamono bu yonent bi wax ni ila alafa al-ghulam yaminu min shimali famuruhu bis-salah ndaw bu xasse xamé loxom ak chamo ñom commencé len diko interroger diko jangal ni ñu julé xam nga julitam pour nga def ko ni mu gëna rafété fokk nga jang kon da ngay gis ni rek li nga wax ni pour ndaw bu ne beurek beug réussir baña dandu ci kamba beug ag fimu jëm fimu tambalé moy jang jang bobu moy buntu bi koy orienter pour mu jall atteindre ay objectifs étape par étape étape par étape ba tabarakallah mu réussir lu bari ci ay mission oustaz tay ba amul yow personnellement loy ndaw yi ndaw Sénégal surtout lan lay doon tay waaw ndaw Sénégal xam nga dañuy delu ci wat ci beet bi Victor Hugo wax ba paré ni nañ ko traduire ci langue yépp ba paré publier ko afficher ko ci voie publique yi ak entreprise yi ndax Victor Hugo dafa wax ni ku ubbi école teñ nga kasso man fataha madrasa faqad aghlaqa sidnan ku ubbi école teñ nga kasso c'est-à-dire limu bëgg wax moy éducation moy accompagner enseignement bima la wax ba enseignement bi du dem ndax xalé biñu enseigner té éduquer wuñu ko lolu moy tax classe yi di fess école di fess ba paré ak prison yi di fess motax nangon nañ ci benn borom xam xam mo wax né réew mo xam ni école yi dafa fess del ba paré prison yi fess néna buñu waxati ni ministère de l'éducation nationale dañu wax rek ministère de l'enseignement parce que njangalé bu andul ak yar njangama du dem kon jeunesse sénégal bi nga xamné moy sunu réew lima len di conseiller moy force bu physique bi nga xamné mom lañu favoriser actuellement kenn ko nek yaangi fitting yaangi entraînement yaangi béré yaangi def athlétisme force bu scientifique bi daf ko gën di priorité ci ñom moy njangami ba paré da bo amé force physique am doolé té amulo jang amulo yar doolé ji def lay jey ci ay infraction ngay dëkk ci ay violence ngay dëkk man na la dem ba duggal la ci satch man la dem ba duggal la ci consommer sangara té yoy yépp dem ba wolu sa doolé xamni ken mëntu la yar ken mëntu la jubanti bi ci décide modi moy tandiku madjar chekhab seigne touba waxone da fay delou wat ci problème yi nga xamne andando ñoo ci yobul sen morom kenn ku nek ak sa ki nga wara andal ak ki nga wara roy te dañ wax ni wala fi dafa wax ni borom ciak day moytu borom batu neen ki ngay andal te bokku ne responsabilité bu yagge rek mu jël sa temps duggal la ci lo xamne du sa cieur kon jeunesse senegal
fiñu tam fi nga xamni fi lañu wara tambalé moy nañu jang nañu yaru nañu am teggine nañu selal lolou buñu ko défé rek buntu la bo xamni mën nañ ci jaaré ba ëllëgi réew mi ñu am loxoy ñu ko tek parce que échec biñu am ci walu diiné am ko ci walu politique liko gëna def moy niveau bo xamné dafa baissé trop ci walu xam xam ak ci walu éducation légui nak comme nak ndaw ñu ñom ñoy yaakar réew mi ëllëk war nañu leen tagat bu baaxa baax ba tabarakallah ñu mëna nek ay ndaw avenir yo xamné ëllëk réew mi nara bu di seen loxo dina téggu ci ay loxo yu set réew nak néna ñu ñaari phénomène yi wala ñaari élément yi moy tax réew mu mëna téggu ci yoon moy li ñuy wax média ak enseignement yoyu bu fekké ni sétal nañu loxo yi ñi ko yor bam sét wicci ñu téggu ci seen loxo mëna ñu doxal réew waye bu téggo ci loxo yo xamné réew ma ñu nek ñom borom loxo yi sétul bo tege am seigne mat sen loxo mo échec bo tege ci ñom communication tabarakallah mu échec waaw limay tagato mbok internet yi moy ñu def très attention ndax day jëfëndu kay bo xamni tuddu nga ko ni mu amé côté positif non la amé côté négatif ni mu mëna défaré non la mëna yaqé waye nak na fekk ba tay rek loxo yu ñu yar lamagn bu ñu yar tagat ko diko manipuler parce que limay wax ci proverbe wolof yi may farli wax ni réseaux sociaux mani réseaux sociaux baxna bo roussé sos waaw bo roussé sos rek réseaux sociaux yi baxna ci yow kon xawna niro ñaari terme ben wolof la ben arabe la waye de toute façon lima len di ñaax rek moy ñu éviter ko ndax ni mëna défaré non la mëna yaqé té yonentibi sallallahu alayhi wasallam dañi al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi ñena julit dëgg bu ñuy valider ak julitam moy ki nga xamni nit ñi mucc nañ ci lamiñam mucc ci loxom té mën nañ ko manipuler ba yaq ci lu bari lén li ci loxo lay jaar lén li dafay jaaré ci tabarakallah lamiñ kon lool rek la lén di ñaax ñu gëna gor gorlu tabarakallah ci walu gëstu ak daan seen doole liggéey luñu sambé seen ngor Peace.